nuyu na leen bu baax fa nu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira nañ ko yàlla ba defal dañuy am sañ-sañ ci sant ak gërëm ginnaaw bi ñu dégloo ba noppi te yaakaar ni gëm ne gis ni kii di wax kat wax na wax ñoo xam ni su ko neexoon toog bañ ko wax ndax am na ñu ko fi def ni moom kii jël position kat su ko neexoon toog bañ a jël position ndax am na ñu ko fi def ni moom kii toog ci ruqam kat jàpp ñàmburam su ko neexoon bañ a génn wax ndax am na ñu ko def ni moom te ñi ko def ak ci ñi ko deful mbooleem kum doon ci ñoom ku ci tax képp koo xam ni am na lu tax rek moom mii su ko neexoon xool ci loolu it ba du ko def bu dee ay saaga am na ñoo xam ne dañuy wax ni bëgg naa wax waaye damay bañ ñu saaga ma damay bañ ñu daggal ma ay nàngam ay sàngam ana yaay kan lan nga yëg ci sa bopp lan nga yëg ci sa bopp ba tax nga daj sa bopp ba tax ngay bañ ko la saaga ana lan mooy saaga nan lañu mën a saaga ki gën ñëpp muy rasulullahi yow nga toog am loo yëg ci sa bopp ba daj sa bopp nga ne dangay bañ wax ñu lay saaga ana lan ngay bañ a wax mooy dëggug yàlla ji seede ko te yàlla rek tax bañ a waxal yàlla tax na ngay bañ ku la saaga ba tax nga taamu noppi bañ a wax dëggug yàlla te am responsabilité yu tege ci sa mbagg kon jërëjëf Serigne Habib SY Dabakh xam nga am na fi tey ay taalibe yoo xam ni dañuy wax ni man de bokk na ci li ma bëggoon Sonko bàyyi ko mooy di wax di tudd aaya am na ñu koy wax am na ñoo xam ni dañuy wax ni bokk na ci li ma Sonko di def lu ma naqari mooy toog di wax ci politique toog di wax ci lu mën a doon di tudd ay aayal alquran am na ñoo xam ne nee nañu ay taalibe lañu te li leen naqari ci Ousmane Sonko mooy toog muy toog di wax di jëli ay aayay alquran di ko jëfandikoo allahu akbar am na ñu koy wax yow nga doon koo xam ni dañu la jàngal alquran nga ni yow bëgg nga alquran nga ni yow gëm nga alquran nga ni yow da nga sopp alquran nga dégg ku toog di wax aaya alquranul karim yow waxoo daf ko damm waxoo daf ko yàq waxoo daf ko ñuru waxoo yitteelu ko waxoo soxalu ko waxoo mësul nekk ci li mu boole ci dundam waxoo doonut lu mu sopp waxoo doonut lu muy jël ci ay référence ci alquran kaasolo lépp mais nee nga tudd gu muy toog di tudd aayay alquran daf la metti yow te yow nee nga da nga bëgg alquran sopp alquran ba yenn saa yi sax nga bokk ci ñi nga xam ne nee nañu dañuy jàngale alquran et pourtant yaa ngi dunde alquran te est-ce que yaa ngi dundal alquran nga ni da ngay bañ Ousmane Sonko toog di tudd aayay alquran kon Serigne Habib SY Dabakh jërëjëf encore une fois jël nga nag sa responsabilité comme ni nga ko daan defee et pourtant daa nga ko def sax am ñuy wax ni wax nga ko sa biir wax nee nga am na ñuy wax ni moom dafa war a noppi ana ñu koy wax ñana ñi wax ni da nga war a noppi ñan lañu ñun xam nañ ñi wax ni da nga war a noppi xam nañu leen ni nga leen xamee yow ba tax seen wax jooja continué ko ba continuer di wax ndax ña koy wax xam nañu li tax ñu di ko wax da nga daan wax sax ba àggal am ñu xëy wax ni moom waxul ci turu Tiwaawan xam nañ ko malheureusement yow it xam nga ko te jiitu nga ko ci ndax sa discours fekk na nga toog jël sa responsabilité wax ni waxoo ci turu Tiwaawan kon xam nga ko ña fa nekkit say kilifa lañu mënoo lu muy topp seen ginnaaw la ñuy doxal ca biir Tiwaawan itam ca njaboot ga nga bokk kon génnoo benn yoon ca loola di ngat wala ngay weddi
wala ngay safaanoog la kilifa yee doxal déedéet waaye nag bu dee nag sa wàllu yàlla bu dee nag sa digganteeg àdduna da nga am ay responsabilité en tant que jullit yoo xam ne ëllëg di nga taseeg sa boroom mu lijjanti ko ba mu leer te du laaj kenn te du wax ak kenn ku dul yow sa jëmm ci loolu ci ngay jël sa responsabilité nga wax. d'accord léegi ñi koy wax ñi nga xam ne dañuy wax ni moom dafa yorul kàddu Tiwaawan kon ay waxam liñ ca jublu mooy dañ ko bëgg a soofantal dañ ko bëgg a tuutil di bëgg a wax ni waxul ci turu Tiwaawan dëgg la si waxoo ci turu Tiwaawan comme porte-parole officiel waaye nag yaa ngi wax ci kàddu yi nga xam ni ñi sos Tiwaawan ca lañ nekkoon di ko doxal ci jëf ak ci wax kon neex na waxoo ci turu Tiwaawan waaye yaa ngi wax ci kàddu yi nga xam ne laa ni li sabab Tiwaawan li sos Tiwaawan muy maam Cheikh El Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu ba ci sa waajur Cheikh Hadji Abdou dama ni ñoom la ñu nekkoon di ko doxal di ca wax di ko def position yi ñu doon jël dundin wa ñu doon dund taxawaay yi ñu amoon ak la ñu doon doxal nga xam ni tey moom moo waral ñuy tudd Tiwaawan ca maam Cheikh El Hadji Malick ba ci Cheikh Hadji Abdou ñoom la ñu nekkoon yow sa wax ji dugg na ca seeni wax ñoom kon alhamdulilah loolu rek moo ci am solo bokk na ci li nga wax mooy am nañu wax ji di naqari amaana mu yóbbi leen mer lool amaana ba àgg sax ci ñenn ñi di wax ni da nga war a noppi waroo wax da nga war a noppi waroo wax ci diw da nga war a noppi waroo recevoir diw da nga war a noppi waroo toog ak diw et cetera loolu lépp li ko sabab xam nañ ko kon duñu déranger mais lu mën a xew mooy jërëjëf Serigne Habib SY Dabakh bu ñu nee nag Serigne Habib SY Dabakh mu toog ci jamono bii ñu toll waxee waxin wii ci fii ñu toll ci jamono bii kon sa xel faaw mu dem ci moo waral ñuy wax Serigne Habib SY Dabakh Mame Abdou day nii la ko doon defee te si wax nga ko ci say kàddu te mooy am na fu jamono di toll ngay kilifa war caa wax soo ne yaa ngi wax ca suuf ña tax ngay wax duñ ko yëg duñ ko dégg kon li jaadu mooy wax ci kaw bu ñu kenn sonal ak ay explication bu ñu ci kenn sonal bu ñu ci kenn fàtt d'accord yow yaa ngi wax mais nag da nga ni da ngay wax ci suuf et pourtant la ngay wax ca yeneen camp yi la ngay wax ci yeneen jëmm ya loolu yaa ngi koy wax ci kaw ñëpp dégg ko te soo koy wax da nga naan maa ngi wax ak diw jëme ay kàddu ci moom seedeloo ko mbooloo mi te duma bàyyi dinaa koy wax ci suuf dinaa koy wax ci ginnaawam waaye day jaadu bu toogee wala ay njabootam toog wala ay ndaw yu mu yónni toog ma seedeloo ko mbooloo mi nangam ci diw nangam ci nangam ju ñu ma defal nangam ci sama xew-xew bii taxawaay buñ ci amee nangam ci yooyu yëpp yaa ngi koy def yow mi ni doo wax ci kaw yaa ngi wax ci kaw jëme ci ñeneen yaa ngi wax ci kaw jëme ci ay soxla yu ñu la fajal yaa ngi wax ci kaw jëme ci jotaay boo xam ni jàpp nga ni waruñu caa mën a toog mukk ba daaneel te santuñu diw wala gërëmuñu diw wala yëkkatiwuñu ay kàddu jëme ko ci diw seede la ko mbooloo mi waaye nag quand il s'agit de la vérité quand il s'agit de loo xamante ni ñëpp la engagé nga ni loolu yaa ngi ciy wax waaye da nga ciy wax ci suuf kon liñ mën a dégg mooy nii ko Serigne Habib SY Dabakh defee te nag amul lenn nag loo mën a wax ci kaw parce que yow mi ni yow da ngay wax ci suuf amul benn lay boo mën a teg ba ñu dégg ko ñun amul benn lay boo mën a teg shariatan amul benn lay boo mën a teg spirituellement amul benn lay boo mën a teg techniquement amul li tax amul mooy ki la raw ki la sut
ki la man ki la gën ëpp la yàlla ñu mën koo seede ci ay fànnin seede yu bari yu wuute muy Cheikh Hadji Abdou Aziz Sy Dabakh moom daana ko defe nii fu réew mi mësaan toll fii da daan jug dem ca zawiya ba woote toog ñépp di ko digg mu jël position am waxal yàlla waxal yonent kon yow mi bëgg a wax ni yow waroo def li Cheikh Hadji Abdou daan def ba pare bëgg ko layal noppil te ba lay gi te xam ni waxoo fi dara te mënuñu laa dégg kon jërëjëf si jërëjëf Serigne Habib Cheikh Hadji Abdou sa kàddu yi day mboolem koo xamante ni nii dëgg ko ñor kontaan na ci mboolem koo xam ni li ñëpp bokk ko ñor intérêt général kontaan na ci mbooloom koo xam ni réew mee ko ñor kontaan na ci boroom xel yi kontaan nañ ci ñi nga xam ni bëgg nañu kuy xàjjale dëgg ak fen kontaan nañ ci ñi amee ay yéene yu rafet ci nit ay ci doomu aadama ci benn aadama ni ñoom kontaan nañ ci ñi nga xamante ni nii nekkuñu di dunde alal joo xam ni biir na leen ni ay àq am na ci ñu di ko lekk ba ñu ci des kontaan nañ ci soo ko dee lim doo fi jóg waaye ku dul ñii nag du ci kontaan mais malheureusement ñun fekk nañu xam ne ñoo ñëpp duñ ci kontaan mais dara safuñu ci dëgg ji moom dañ koy wax te yàlla rek tax ak lu ci mën a judd dinañ ko wax sa kàddu gi nag ak sa wax yi war a interpeller képp kuy tudde boppam doomi soxna képp kuy tudde boppam doomu daara képp kuy tudde boppam taalibe képp kuy tudde boppam boroom xam-xam képp kuy tudd turam di ci toftal diine sa kàddu yi war ko interpeller amaana sax nag mën na bañ a am de ndax am na ñoom fu ñu toll ci topp seen bakkan yóbbe leen ko ba ñu mujj dugg ci kàmb goo xam ne tey mënatuñu faa génn ba waral na même bu ñu xamee ni sax lii mooy dëgg fa ñu dugg tey kàmb ga tax na mënatuñoo génn bay jël position yu leeri nii moo tax kuy def na nga def loo xam te kuy waxit na nga wax loo xam ndax gor li ko jig mooy tinki boppam dara bañ ko tënk loolu rek moo jig gor waaye bis boo toppee sa bakkan ba dugg ci loo waru dugg ba jëflanteeg koo warta jëflanteel ba lekk alal joo warta lekk ba topp sa bakkan ba mu dugal la ci loo waru dugg faw mu tënk la ba nga àgg ci dootoo mën a taxawe nii tooge nii ñëpp di déglu nga seedeloo àdduna say kàddu wax ko te yàlla rek tax dootoo ko man lii rek mooy coow li jërëjëf Serigne Habib Sy Cheikh Hadji Abdou yow de fàttali nga ñu Cheikh Hadji Abdou wax nga ko si biir wax nee nga góor gi dafa leen daan wax ni képp ku ci toog ci mbooloo di wax sooy tudd bul tudd sama tur ndax boo tuddee sama tur man sa baay laa ña ngay waxal ñoom it am na ñuy bàyyi te tuddoo seeni tur Cheikh Hadji Abdou nga wax ni moom moo la ko daan wax sa waajur waaye ñun dinañ tudd turam sañ nañ ko dañuy dëkk di tudd turam ndax tey moom mi nga xam ne tey dañuy tudd turam Sénégal gii bi mu faatoo ba tey bi mu nelawee ba tey saa yu jamono tolle fii ay kasetam moom ñu ngi koy teg ay waxtaanam ñu ngi koy teg muy apaiser di fàttaliwaat nit ñi di indiwaat nit ñi ci situation bi ñu toll booba fekk na am nañu ñuy dund doonuñu ay néew te mënuñu ci am benn njariñ waaye léegi nag bu demee nag ba kàddu koo xam ni moom làqu na ba ñu dem suuli ko ku faatu ba ñu robbi ko ay kàddoom des fi di jariñ te ku toog nii di ñu xulli nii di xool di dund di lekk dugub na ñun ay kàddoom jëriñatul dara te mu wax ni moo kooka ñoo bokk ay position ah non kooka war naa xam ni mi ngi nax boppam lii kenn mënul tere ñu wax ko ñun dara tënkuñu mbooleem nag magi Pastef ñu ngi leen di sant di leen gërëm ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo jug dem seeti Cheikh Hadji Abdou kay ndax ñoo seeti koo xam ni bu fi Cheikh Hadji Abdou nekkoon buñ ko seetee it nii ni mu def lay def da leen di dalal déglu leen pare waxtaan ak ñoom te seedeloo ko àdduna ngeen toog ak doomam Serigne Habib Sy Cheikh Hadji Abdou
amoon yaakaar gis nga mu defee ko ni ngeen ko yaakaaree woon ngir dëgg rek ko ñor kon magi Pastef ñi ngi leen sant di leen gërëm tuuti it nag ci di leen sant di leen gërëm tuuti it ci di sant sëriñ bi di ko gërëm waaye nag dañoo doon ay jullit bokk ci réew mi juddoo fi yaroo fi màggee fi sañ ko kon dañ koy def kon tuuti it ci jox leen xalaat waaye ñu ngi leen wax ni mbooleem koo xam ni kilifa la ci Sénégal gii te am kaddu te kaddoom sori te ñu am yaakaar bi ñu am ci Serigne Habib SY Abdou ba seeti ko ngir bëgg mu yëkkati kaddoom ku mu dooni fu mën a bokk ci réew mi ak nu mu sant ñu ngi leen di ñaan ngeen def nii dem seeti ko waxtaan ak moom ci tolluwaayu réew mi ndax bisu lay yaay gën fanu gudd ànd ak wér sutura ak barke jàmmi àdduna ak àllaaxira yal nañu ko yàlla bala defal ba beneen yoon incha allah